على إنني أثني على غير منعم. foofee ca Sànnoosi ba fa Sëriñ Tuubaa jullee julli korite ga mu doonoon bisub alxamis daa yendu àjjuma ja ba ca gaaw ba ca takkusaan mu daal di fay jóge jaar kër góor mag jaw foofa nag sëriñ bi jullik boole la fa julli mu boole fa jullik timis ak gee ngir li ma nekkoon ci ab tukki bi Sëriñ Tuubaa jógee foofu ci la daal di wéy Makka Sàmba Baabu foofa la fanaan xëyee fa suba teel di bisub dibéer jëm Mbàkke Kajoor ca baayam di Cheikh Ibrahima Mbàkke ñu gën koo xam ci sëñ Mbàkke Kajoor foofa ca Mbàkke Kajoor fa la yendu fanaan fa ba ca altine ja ca tàkkusaan mu bawoo Mbàkke Kajoor daal di dem kër Maxtaar ci sëñ Sàmba Xari Jóob foofa la fanaan yendu fa ba ca ngoonuk talaata ga mu daal di bawoo foofa nag daal di dem kër Ñaxal ca kër sëriñ Maxtaar Mareema Sill foofee ca kër sëñ Maxtaar Mareema Sill def na fa ay fan door faa jóge dem Kokki Guy ca kër sëñ Maxtaar Sàmba Jóob foofa it dafa yendu waaye fanaanu fa lu jiitu jant bi di so rek la fa Sëriñ Tuubaa jóge fekk booba waajaloon nañ leen sax ay xéewal waaye xaaruñu ko woon bi Sëriñ Tuubaa jógee Kokki Guy ca la daal di jubali nag dem Daaru Salaam ci guddig àllarba ga ci 20 fan ak benn ci weeru kori fekk fa rakkam ja maam Cheikh Anta radiyallahu anhu maam Cheikh Anta daal di tàmbale ak moom ngan goo xam ne moom rek moom maam Cheikh Anta mooy ki ko mënoon ci borom doole yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa waxuma la ak nag ñeneen ñi nga xam ne amuñ doole ji sëriñ bi am na foofee ca Daaru Salaam 10 fan yoo xam ne bis bu ne maam Cheikh Anta dina rendi 10 nag yoo xam ne saa yu manqué ñu mottalee ko giléem wala sax ay giléem ci jamono yii nag ñi ngi waajal Sëriñ Tuubaa ab sanc foofee ca rakkam ji di Cheikh Ibrahima Faati barab boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Daaru Salaam ak Touba te sëriñ bi tuddee woon ko Daarul Mannaan sëriñ baa ngi fa agsi ci njaal beenuk diggew tabaski kii di Cheikh Ibrahima Faati nag moom di maam Ceerno Birahim bul ma laaj ay mbiram mukk ndax moom de day koo xam ne neexut a xam moom daal mooy ki nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi mooy ki mu dénkoon njaboot gi ak waa kër gi ak bagaas yépp mu nekk ca kanamu mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi sëriñ Manumbe Xabbaan it saa su ne mi ngi dem ak dikk ak di delloo si taalibe yi ak di leen dalal ak di dalal seen xel Ceerno Birahim it taxawu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ba ñu mokkal alxuraan ci diir bu gàtt ci lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ñibbisi ci géej gi ci loxoy sëñ Dam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhum ñoom ñëpp nag kenn ku ne ci ñoom jàpp fenn ba dara taxawul ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi Ceerno Birahim nag moom bu ñuy wut aw léebu ci ak njub mën nañ koo sàdd ci moom sëñ Mouhamad Lamine nee na bi sëriñ bi nekkee foofee ca Daarul Mannaan fa la nekk ba jullee fa jullik tabaski nekke woon fa li nga xam ne mooy mbiram di tarbiya dongo yi mbooloo mi di yokk saa su ne alxuraan ji foo toll ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg di ko tari di ko xool njàngum xasida mi it noonu di fa jàngale xam-xam ña nekk ci liggéey ba it di ca bay seen waar saa su ne yépp daal àggoon na foo xam ne kenn mënu ko misaal mu ne bi nga xamee ne mbirum Sëriñ Tuubaa nag daa gën a yokk ginnaaw tukkib géej gi mbirum dongo yi tamit kenn mënta misaal tolluwaay bi loolu nag dafa yëngalaat xoliwaay iñaan yi ñoom it ñu daal di jóg delloo buum ca boy boy ba fas yéene waat rek dox ay jéego ngir jaxase Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi ba mbir ma sax mujj ci ñu yebal ab armée ca Daaru Marnaan ci kër Sëriñ Tuubaa bi aalin wa asaabin rajawtu min alxali duxuli qadan fi silkim saata naumi